waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la tatagal ñu ngi lay delloo ziar bu baax di la tatagal di gis seen taxawaay ci bis bi sant yàlla bu baax nag ba ñu yàlla booleeg sang bi ñu ngi sant bu baax dolli ci liñ santoon ba ñu yàlla booleeg sang bi Mouhamed Sakhir Yaay Fall lañ lay wax Yaay Fall waaw waañ bi xanaa gars yi jàmbaare rek ne ci liggéey bi rek macha allah jàmbaare rek ñu jóge Touba ñu jóge Dakar ñu jóge fu ne ñëw ci waañ bi rek pour taaral bis bi waaw macha allah lépp jàppandi na taxawaay bi jàppandi na lekk yi jàppandi na lépp jàppandi na macha allah lépp réglé na waaw set gi surtout set gi waaw loolu tamit jàppandi na bu baax ndax man Yaay Fall lu set bokkul du ma ci bokk macha allah sëñ bi tamit dafa bëgg lu set waaw ci ñu koy bàyyi xel bu baax ci place yu mel nii macha allah set na sell na am na jàmm dina neex dina bari macha allah daraama loolu lañ bëgg macha allah yaay jàmbaar lañ lool sax ci waañ bi yaay jàmbaar lañ lool ci waañ bi te noonu la ko sëñ bi bëggee. sur le plan matériel aussi ndax jàppandi na lépp ngir mën a am taxawaay. waaw matériel am na lu jàppandi ne waaye am na léeg-léeg luy des waaw am na lu jàppandi wax dëgg yàlla waaye léeg-léeg nag moo am luy xaw a des waaye sant yàlla ba mu bari. lan jafe-jafe ci waañ bi dina gën a yombalal sama liggéey matériel rek boo xam ne bépp waañ soxla na ko waaw matériel boo xam ne bépp waañ soxla na ko du ci sées du ci baas du ci ay ci nekk bool ak lépp luñ ci am ci ndimbal soxla nañ ko si kàttanu yàlla mbaaxat aussi yomb na si waxtu yi nga xam ne ñu ngi jublu tabaski boo ne daayira rawatina jëm si waañ bi règlement yi nga xam ne moom mooy tënk daayira bi ay conditions yu mel est-ce que loolu si deful impact si njeexital wax xanaa takku rek laxasaayu rek ba man ko ba bis bi duñu man loolu rek lañ ne ndax suñu sëriñ jaral nañu ko naka suñu sëriñ jaral nañu ko laxasaayu rek ba bis bi duñu man tabaski duñu man ci soobee yàlla yent bi yan kàddu ngay dénk mbokk yi nga xam ne nga bokkal waañ bi waaw ñi ma bokkal waañ bi xanaa di kontaan ci ñoom sëñ bi di kontaan ci ñoom seen taxawaay rafet na ñi jóge nañ Touba ñi jóge Dakar ñi jóge Cant Ndimb Kër Ibra Fall ñi jóge Njooñi ñëpp macha allah dëkk yi ñu war yëpp tund yi ñu war yëpp ba ci bayti wax dëgg yàlla kontaan nañ ci ñoom seen taxawaay rafet na yemb na ñu jóge Kër Seet waaw wax dëgg yàlla matériel yi nga xam ne moom ngeen di jëfandikoo si wàllu waañ bi dafa loo xam ne daayira bi moo ko moom wala yéen yéen a koy cotiser donc ban façon ngeen amee matériel waaw am na luñ góorgóorlu nag xale yi góorgóorlu ba di ko ut nag am na luñ moomul nag di ko luwee waaye am na xale yi luñ góorgóorlu ba di ko jënd ndànk-ndànk surtout si côté luwee parce que parfois loo dem affaire bi réer mu ay jafe-jafe entre yow ak nga xamante waaw loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla bu baax xanaa def ci Pastef rek di ci taxaw mënta ñàkk nag faaw mu am waaye Pastef rek xale yi moom am nañ ci Pastef lool wax dëgg yàlla waaw daayira bi nag moom ñu ngi góorgóorlu daal comme li ma la waxoon rek ñu ngi def luñ man de waaw ñu ngi def luñ man de góor jàmbaar lañ te wax dëgg yàlla macha allah. ñu ngi lay delloo nuyoo bi di la siyaar bu baax a baax fii waaw teewaay bi li ko waral mooy ñëw ci ziar bi ci ziare bi teewaay bi kóllëre gu yàgg ak nekk taalibe ci kër gi moo waral teewaay bi moo tax ñu bàyyi yite yëpp ñëw fekke bis bi daal ndax bis bi du ma ne ñun taalibe kër gi rek waaye jullit yëpp a ko waroon a teewee ndax bis yonent bi la ndax yonent bi ñëpp a ko bokk moo tax ñu teew ci bis bi. waaw yëg-yëg bi ma ci am moom benn la maanaam xol bu sedd ak fierté te yàlla nga fi yëg ak yonent bi ak borom Busra ak borom Touba ba keroog ngay ñibbi loolu yëg-yëg gënu koo kawe daal moo tax dañ ciy sant yàlla bu baax a baax. waaw ñun ñooy Baay Faalu waañ wi ñun ñoo géré waañ wi lépp loo xam ne
yitewoo nañ ko ci waañ muy togg ba mu doy ak teg ko ci temps seddale ko def ko ni nga xam ne moom la ko ku baax ki bëggee muy sëñ Mouhamed ci loolu rek la ñuy dox ñun ñoo nekk ci waañ wi gérer waañ wi di ci santaat bu baax a baax a baax. ndax souvent yéen a ngi bàyyi cet geeg cellal bi nga xam ne autorité bi faral di def. waaw si loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax parce que lekk aussi day laaj mu set ndax doomu aadama loo koy jox rek da nga koy war a jiital sell ba pare doo ko mën a jox waaw moo tax ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax souvent ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax waaw. waaw ay ñaataat xam naa ay 5 ans maa ngi teewee bis bi waaw ay 5 ans maa ngi teewee bis bi waaw man maay dalal gan ñi waaw si. waaw xanaa di santaat bu baax a baax rek di sant sëñ Mouhamed Sakhir mi nga xam ne mooy borom kër gi fii ci Daaru Salaam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal taalibe yi bu baax a baax suñu borom yokku leen yokku seen man ndax bis bi heure bu ñëwee ñu mën cee jëf lu gën a kawe suñu njort aussi di sant yow mi nga xam ne caméraman di sa teewaay yéen ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw rafet na. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu koy wax Mamadou Lamine Dieng ñu gën ko xam ci Mor Dieng bokk ci membre daayira Bayhatu Ridwan di ci kenn koo xamante ni ci ñu gën a xeebu bu gisee taxawaay bi mobilisé waaw góor ñaa ngi nii ci wàllu waañ bi nekk ci wàllu añ bi jigéen ñi ñoo nekk ci wàllu lujum géeg yooyu gars yi am ci taxawaay positif goo xamante ni ko borom bis bi bëggee lañ koy defee ndax borom bis bi moo ne woon ku ci def wattu si cere ku am wattu si cere ci andil waaw moo tax gars yi taxawaay bi ci am nekk si añ bi bi suba ak léegi amul kenn koo xamante ni yaa ngi seetaan dara wala toog di xoole waaw di ñaan daal suñu borom nangul ñu suñu ziar nangul ñu lépp loo xamante ni def nañ ko ci incha allahu rabbi. bokk ci kenn yi nga xam ne taale sëriñ bi jàngal leen ko moom alors waxtu yi bu ci tollaan ana lan nga xamante sëriñ bi daan ci gën a ñaaxal waaw maanaam sëriñ bi lim si daan gën di ñaaxe mooy wàllu berne yi moom fu mu toll da daan laajte ana añ yi per na wala ana ndékki moom daal li ko gën a soxal mooy wàllu berne yi gan yeeg yooyu waaw loolu moom ci lu ko gën a soxal la bokk incha allahu rabbi. loolu aussi yéen koy bàyyi xel bu baax. waaw moo tax buñ xëyee suba teel lañ nekk ci mbir yi bi mu ba ay 8 heures ci lañ teg ci lii ngir bëgg mu teel a pare ndax xam ne loolu la sëriñ bi bëgg moo tax chaque jour sek ci loolu la ñuy jéem a njëkkantu incha allah. daayira aussi nekk daayira boo xam ne. yor li nga xam ne moom mooy organisation. waaw boo ñëwee si waaj bi aussi xam ne day soxla da ngay yittewoo ay matériel. pour mën a jàppale affaire yi mën a jàppale. yooyu aussi di daayira bi faggu na. waaw wax dëgg fa yàlla daayira bi tamit ñi si nekk di ay jàmbaar ku su mel ni ñoom Pamour ñoom Mbodi Karim waa Touba yi ñëpp ñoom Moustapha bool yi ngay gis ak mbana yëpp gars yi dañ koo jaayante kenn ku ci nekk am loo andi muy pot yeeg lépp luy matériel daal jëm ci waañ bi gars yi def nañ ci seen kéemtalaay kattan donte nag matal yombul waaye wax dëgg fa yàlla ko xool nu mbir mi demee nii xam ne gars yi ñu ngi si def jéego yu am solo incha allah rabbi. waaw côté boobu maa ngi ciy lancé gars yi ñu gën di góorgóorlu te xam ne parce que lu mu daw du tee nga caw ko wax dëgg fa yàlla ñu ngi góorgóorlu nag mais kuy góorgóorlu ngay wax mu dollee góorgóorlu ñu ngi sant ñëpp ci seen taxawaay nag wax dëgg fa yàlla koo gis rek moo la gën a bëgg mbir mi moromam ngir bëgg lépp rafet incha allahu rabbi wax dëgg fa yàlla ñëpp a ngi góorgóorlu ñu ngi leen di ñaax te di leen ñaanal suñ borom defal leen seen bébét lu ko romb incha allahu rabbi te may leen xéewal bu ñu def si daayira bi incha allah yàlla nangul suñu ziyaare nangul mboolem koo xamante ni ñëw nga siyaar ak ku bëggoon a ñëw te ñëwoo yal na yàlla nangu lépp luñ fi berne yal na ko suñu borom gërëm incha allahu rabbi jërëjëf. ñu ngi lay fay la teregal di kontaan si yow. wax dëgg yàlla taxawaay waañ bi de loolu ak yokkute lañ si gis ak fierté kontaan si lool nag waaw am nañ si fierté bu baax ci liggéeyal Sakhir te fas yéene doon ndongam ba yomal xeyam si ngoon te Sakhir rek la ñuy topp it nag